lahu kalaami wa sumti wa huwa yulhimuni wa bil bisharati dunal kaddi yaati nii. waxoon naa leen ni waxi ku tedd ki xajul ci dara, lu yëngal arash xajul ci dara. kon bayit bi ma wax mu ne ak noppeem ak ki waxam yépp yàlla la ñeel, te yàlla moo koy inspiré ci lu dul benn réglage, lu amul bu yenn ki jafe-jafe. waaw yàlla moo koy jox ilham. léegi nag yaati nii ji maanaa yaa gi benn nuqta bi képp laa soxla, benn point bi képp laa soxla, bëgg bu fekkente ni day taxawaayu réseau, dem téléphone dafa xew, crédit xew, réseau xew, bu dee taxawaayu réseau mbaa muy taxawaayu satellite, bu ko defee ma dénk ko li nga xam ne moom laa bëgg a jàllale, mais en français ci silk bi, ndax itam silk bi boroom arab la ko wax, muy le sauveur de l'humanité ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. waaye traduction française bi itam dafa ci am ni ñu koy traduire ci wolof. loolu moo tax monde francophone la bëgg ñoom it ñu jot ci seen wàll. ku na xam ne ni silkul jawahir fi axbaari sarair, waaw mooy benn cordon boo xamante ni bii ay perles précieuses la, ay dafa def ay objet de qualité yoo xamante ni bii, waaye nag fi axbaari sarair, waaw day nettali ay mbóot yu nëbbu daal. moo tax ñu tàmbali ko jamono yi, ndax radiallahu anhu borom jamono a Cheikh Saalihu moo ma ne woon naa ko tuddee mbooloo mi silkul jawahir fi axbaari sarair, diwaanu silkul jawahir fi axbaari sarair. waa te di ko faral di yër gi nag moo tàmbali jot. Le cordon des joyeux précieux dans l'expression de l'histoire des secrets. Au nom de Dieu, le bienfaiteur, miséricordieux, louange à Dieu qui a enseigné à l'homme ce qu'il ne savait pas. Paix et salut sur son envoyé, l'élu le plus pur, Mohammed, sur sa famille et sur ses compagnons. Puis salut et paix sur son esclave Gélé, le plus célèbre, sur sa famille et sur ses compagnons. Tant que, par sa volonté, la plume sert à écrire sur les tablettes et les papiers, et que le pécheur espère de son Seigneur la rédemption de ses péchés. Cheikh Ahmad Bamba, Khadim Rasoul. Que Dieu lui accorde la rémission de ses péchés. Ah, de ses péchés lañ bind de, waaye man duma de ses péchés. Man daal su ma doon wax dama naan que Dieu lui accorde la rémission, mbaa que Dieu lui accorde sa grâce, waaw, sa grâce aux ses œuvres wala à son œuvre, ainsi qu'à ses deux parents et à toute la communauté. ngeen baal ma parce que li ñuy bind des fois ni ñuy traduire day am baat yoo xam ne moo yoo xam du ma ko bëgg a prononcer comme ni ñu ko bindee. Voici un ouvrage précieux qui tient bonne compagnie à quiconque s'y attache. Son titre est le cordon des joyeux précieux dans l'expression de l'histoire des secrets. Et il est composé de plusieurs chapitres, dont le premier traite des affaires de ce bas monde, relate des récits et donne des avis utiles. Sache, ô frère en Dieu, que le repos dans ce monde est d'une très courte durée, et la plupart de ces jours sont troublés par des peines et des tribulations. Le repos ici-bas cause la perte de celui de l'au-delà, voilà cause la perte d'avoir le secret de l'au-delà wala yu demee noonu. Donc li ñu bind des fois ma ci excès dama koy soppi ci sama façon. Qui reste l'au-delà qui est éternel. L'au-delà qui est éternel. Dafa wax ni le repos ici-bas cause la perte de celui de l'au-delà qui est éternel. Man nag bu fekkoon maa koy làkk dama nan le repos ici-bas
cause la perte d'avoir le secret ou la récompense de l'au-delà, qui est éternel, constitue un royaume sans fin. Il doit donc être facile à l'homme intelligent de patienter durant ce jour si bref, afin d'en obtenir un autre qui est perpétuel dans l'autre monde. Notre chef spirituel, Al-Ghazali, que Dieu soit satisfait de lui, a parlé ce bas monde, en donnant souvent des exemples dont nous citerons celui de l'envoyé de Dieu, paix sur lui, qui a dit, mettant l'accent sur sa fascination et son envoûtement. Méfiez-vous de ce bas monde qui est plus très séducteur et plus habile que Harut et Marut. Sa première ruse est de te faire croire qu'il est avec toi et qu'il restera toujours. Si tu l'écoutes, tu le prends au sérieux et sincèrement, alors qu'il est en vérité un traître, un antipathique qui mène l'homme à la perdition. En concaténant atome par atome. On peut le comparer à l'ombre qui paraît mobile, qui paraît immobile de l'indef, mais qui s'enfuit tout le temps. De la même manière que la vie de chaque être humain décroît. Ce monde te fait ses adieux. De la même manière que la vie de chaque être humain décroît, ce monde de te faire ses adieux en te fuyant et en te distrayant. Des fois, il faut virgule war a nekk, xam naa fii dañ fay def virgule comme nag ñi ko traduire ay académicien la ñu, man mi jàngul duma ci jéem a kii dara, damay lire ni ñu ko bindee rek. Au moment où tu t'en rends pas compte et tu n'as la moindre conscience, il est encore de sa magie de te manifester son amour pour que tu t'attaches à lui et te fait croire en sa fidélité et qu'il ne te quittera jamais pour un autre. Mais soudain, il devient ton ennemi sans que tu ne t'en aperçoives. Il est aussi considéré comme une polissonne perverse qui trompe les hommes, qui entraîne ce qu'il aime chez elle, jusque dans sa chambre pour finalement les tuer. Jésus, dans son illumination, voit ce bas monde comme une vieille femme et il l'interroge. Combien d'époux as-tu? Je ne peux pas les compter parce qu'ils sont très nombreux. Sont-ils encore en vie? Ou les as-tu répudiés? Non, je les ai tués tous. Ils sont bien bizarres, ces idiots, témoins de ce que tu as fait des autres et qui continuent de t'aimer. Rek aduna doon kii maanaam soppaliku jëm yenn yàlla instant ni ko na ñaata jëkkër nga ba li ko bari nañ mënuma leen wàññi mënuma leen ak kii waaye ñoom ñëpp dama leen di kii nax ba kii leen ba rey leen ak ñu ne ko ba mu ne ko nga leen di rey ba nag ñuy continuer di la bëgg te yow ab reykat nga ñuy continuer la bëgg seen naa bi fii laa koy yemale defe naa ba suba waaye am na lu ma la daan junji ci 2012 ba Ibrahima Sall ak Mbaye Ndiaye ak ña ñoo ànd ak président Macky ñëw ci màggalu Daaru te ci màggal ga ma waxoon leen ni ku fi ñëw ci ñoom ñëw ñu bëgg a remplacer Abdoulaye Wade ku fi ñëw rek xam leen ni moo koy remplacer xam nga ba ñëwee ca kaw lañ leen yéegal ca kaw lañ leen yéegal léegi bi ma waxtaanee ñoom ba pare ma dem ci coiffeuse bi ñoom juróom benn yëpp Ibrahima Sall Mbaye Ndiaye ak ñoom juróom benn yëpp ku ci ne ma jox la benn parfum Macky moom ma jox ko ñaar ne ko comme yaay seen kilifa gis nga ñaar yooyu mooy firi
ñaari gis nga juróomi at yi mu naroon def te ñu yokkaat ci ñaar mooy ñaari parfum yooyu loolu na nga ko jàpp Omar mbirum baatin dafa sew asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu